alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi man dama am lu ma yëg mu naqari ma lool mooy décret bi ma gis ñu ne ministre de l'intérieur dafa fermer jàkkay Dakar yi heureusement ba Dakar lañ wax parce que ñun jàng nañ diine am na ci ay kilifa yu wormaal yu mag yoo xam ne ni seen fatwa may na leen ñu ne nañ arrêté jàkka yi am ñu leen ko nangul te loolu lu rafet la ndax ku ne da ngay def sa taqali ci kala doy mais jël décret yow en tant que état di def abus de pouvoir ne nañ tëj jumaa yi tëj jàkka yi fii ci Dakaaru loolu xuma ban réew la ñuy dund léegi loolu démocratie mayewu ko loolu benn droit mayewu ko fii suñu waxee nag nit ñi loo wax ñu jàppale tëj mais yooyu tegul fenn laa bëgg wax man koy tëj na nga tàmbalee ci man tegul ci dëgg tegul ci yoon loolu mooy lan jàpp nit ñi di tëj bu ñu waxee ngeen ne loi vie la loi yooyu nga xam ne ci la ñuy jaar di wax loolu moom man ànduma ci sama xel may na ma ànduma ci ndax réew mi dama cee judd di gor te bu dee jotee ku deewut doo gor loolu dafa jar daw ak a làqatu kenn àndu ci jàkk yi ñu tëj tegewul fenn ku mënta tëj banque yi fi xaalis bi jógee nga tëj ko ndax nit ñaa ngi fay dajaloo ku mënta tëj biis yi te yow ministère yi ñëpp ñibbi bul tëj jàkk yi waaw abus de pouvoir nag bu laa tàmbalee gis te réew mi nag ay citoyens libre lañ judd di ay gor faaw ñu di ko wax tegul dëgg du yow loolu dafa maa naqari ma ne mënumaa jóg di ko wax amu moom mbooloo yu jóg di ko wax waaye sama xol laa am rek waaw ma gis nit ñëpp yi daw ku ne yoxi dàqu sa koñ man yooyu ànduma ci jàng nañ diine am nañuy kilifa yi xam nañ liñ wax dégg nga liñ def xam nañ ne àjjuma mooy la war a mujj ñu tëj ko julli jàkk nag moom ci mazhab Maalik du farata comme neex man ngaa julli ji comme neex mais julli àjjuma moom farata la julli juma laa wax mais julli jàkk mais julli àjjuma day farata mun leen jékki-jékki jël décret nii rek état bi ñëw tëj ko loolu nag moom tegul fenn ànduma ci man ak képp ku ma naa ci wax sama xalaat mu nekk li ci sama dënn yii may gis nag ñu koy def di ay convoqué ni ñeg yooyu moom bu dee mooy deer ba ma ngeen ñëw rey ma man ci yooyu man yooyu sof ma man li ma xalaat dama koy wax parce que fii réew mi dañ ñoo judd ay gor waaw doy seen fii au nom de quoi ngeen tàmbali naan ay ku wax ñu jàpp mais yow ni tubaab yi ay dee fee ñun deewuñ fi kenn deewu fi ngeen bëgg a jël mesure bi yu tëj ay jàkk loolu au nom de quoi loolu daal laa am ne loo xam ne daf fees sama xol faaw ma wax ko wasalaamu ala man ittabaal hudaa